kon wax naa la ko ci vidéo bee moom ba passé ñu nga jafe-jafe doo am bu mën a doon physiquement financièrement situation bu mën a doon ceeb si li mu at nga daal di koy génne sarax wala suukar dégg nga waxuma sa li mu at de maanaam sa kii sa poids waaw dama jum sa poids ngay feese génne ko ci ceeb boo ko defee ceeb baax na boo ko defee ci suukar baax na boo ko defee ci dugub baax na dégg nga jox ko ay njaboot daal ñoo xam dañu ko soxla gis nga bu dee wàllu rawaxaan sa dafa rawaxaan rek ak ca yow koo kii mu laaj la luy sama sarafa rawaxaan rek sama rawaxaan damay yàq rek nangam te fra dugub nii dugub dafa valable pour ñëpp pour tout dugub nii yàlla xam na ko dugub nii ngay romb saa su ne di ci cere ak nangam képp ku koy saraxe xamul looy gàllankoor wala loolu tëj moo doon sa rawaxaan te dina la ji ba pare day am force pour mën a maanaam doon sa gardien yaa ci lu bëree bëri moom dugub dong boobaa nag la ca gën mooy fukki kilo ak benn waaw dugub waaw fukki kilo ak benn dégg nga bu ko fàtte bismillahi rahmaani rahim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar man ngay def ñaan doog koo saraxe dégg nga xoolal kazalika feebar boo xam ni dañ nañ ba yaakaar ni mënta wér moom ñàkk nañ ci yaakaar analyse nañ ko rajo def nañ ko kenn xamul na ci moom ay bokkam jaaxal nañu 114 mburu téeméeri mburu ak fukk ak ñeent moom lay wut xoolal boo ko jëndee ki koy saraxee wala ki koy saraxeel na ci def basmala bismillahi rahmaani rahim 114 bu noppee daal di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 114 mais bu baax day def téeméer def fukk doo ko def ñeent dégg nga wax bi ñaan bii nii maa ngi def tawasul ci sarax bi may génn lépp lu ko jàpp na ko bàyyi ak feebar bu mën a doon na wéet na tàggoog moom moo xam feebar hôpital la moo xam beneen façon feebar xoolal lii moom mu séddale ko rek ba mu jeex tàkk dégg nga te boo ko nee na ko def bisub talaata bisub mardi nga koy def suba teel nga jox ko jaboot wala néew bi doole wala ndongo daar yi ñu ndëkkee ko wala ko ci yàlla boole nga séddale ko ba mu jeex 114 mburu feebaram boobu ci kàttanu yàlla bu ko doon xaar moom di nga xànte waaye suñu borom day dogal mu wér ca ba tey koo xam ni dafa am jafe-jafe yaakaar buy tas liggéey day lijjanti ba sonn ba am yaakaar du sotti examen day def waaye day am yaakaar waaye du sotti visa day topp procédure yëpp am yaakaar waaye du sotti rendez-vous day am yaakaar waaye du sotti dégg nga wax bi relation sax lu nekk yaakaar ci sëy day am yaakaar mais après day tas nga xam ne moom problème mu yaakaar muy tas te am na xam loolu la dem ba doo leen sonal ba boo leen duggee sax duñ ko seen xeex parce que day jàpp doo leen jox ndax xam nañ yaakaar jugu leen loolu yaakaar mu tas ak a bari ci gaa yi yàlla xam na ko maa lay jox sarax boo xam ni képp koo def dama tàggoog moom da ngay tuddul ab jaaro boo xam ni përëm lay doon ak xaalis ak weñ gu ñuul përëm xaalis weñ gu ñuul boo demee ci tëggkat bi sa baaram bii ngay takk jaaro ci nga koy natt bii mu bu topp ci baaram la sànqaleñ bi dégg nga mu tëggal la jaar boo xam ne ñett yëpp lay am day am xaalis gal piir day am weñ gu ñuul day am përëm xoolal bu ko tëggee ba noppi nga jàng basmala bismillahi rahmaani rahim 70 fois daal di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 70 fois daal ko ciy ëf takk ko boo ko xasee takk nag boo ko tekki doo ko sanguwaale doo ko tëwaale doo ko def lépp takk ko 72 heures maanaam ñetti fan dégg nga wax bi wala nga def ko juróom wala nga takk ko juróom-ñaari fan boo ci def baax na gis nga bu matee tekki ko nga boole ko xaalis dégg nga boo mënee am 3500 dina baax yenn yi doon billet 500
ñeenti téeméeri yeneen ñetti téeméer doon pièce nga boole ko xaalis boobu noonu nga saraxe nga boole ko jaar xaalis boobu koo ko jox baax na ci kàttan suñu borom lii loxul bënn bii nga xam loo yor du taxaw sa loxo wala loo yaakaar mu tas luñ la dig buñ la ci jox loolu lijjanti ba am ci espoir bu sotti moo xam tukki la moo xam place la moo xam examen yooyu def muy di am espoir muy yàq moo xam relation da ngay tàggoo li nga yaakaar di képp dina toog sa loxo bu soobee sëñ Maodo dégg nga wax bi ba tey sa loxo yaakaar buy tas la gerte xott bii gerte xott boo xam ne moom mi ngi ci xott bi dégg nga wax bi nga génne ko sarax moom it bisu alxames boole ko xorom maa wut 7 kilo gerte xott ak benn litre xorom dégg nga jox ko jaboot koo xam ne dafa am jafe-jafe problème lu mu yaakaar mu tas bu defee sarax bi tàggoog loolu bismillahi rahmaani rahim lay jàng 70 fois subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa ko 70 fois ñaan daal koy yéene joxe ko dégg nga xoolal suñu góor ba tey ku wut këyit nga xam day wut ay këyit loo xam tukki wala yooyu mu jafe na wut këyit lu tolloog lu mu atam 34 ans nga am wutal 34 papier mara yi ñuy bindee dégg nga boole ko gerte kemb lay àndal moom nga wut këyit lu tolloog lu mu at wut 7 kilo gerte kemb dégg nga ak xorom gis nga loolu boo ko mënee sarax ko góor bu dee yow jigéen yaa wut ay kayit pour tukki sarax ko góor bu dee yow góor yaa wut ay kayit pour tukki wala kayit wàllu liggéey mu xaw a jafe na nga ko sarax jigéen kayit yooyu ngay toppatoo day sotti ak lu mu jafe-jafe da nga koy am ci kàttanu suñu borom dégg nga kuy liggéey ci dara te bëgg mu sotti mu jafe li mu gën a garaaw nag mooy li ñuy xëccoo loo xam ne ab xëccoo la moom moo xam liggéey la wala marché bu ñuy xëccoo wala lu noonu dañ ñu koy xëccoo daal nga xam ne ñu ngi intéressé bari na te affaire bi jafe seere soo naa ne yàlla xam na ni digal naa ko ay nit ba tàyyi yoo xam ne jot bindu ma leen naasuma leen jox ma leen ñu sangu joxoo leen ñu def dara bu yàgg toojaay laa ko defal koo xam ni benn marché la woon sàkku nii ay terrain yoo xam ni dafa laal ci wàllu état bi marché bu mag yoo xam ne ay terrain yu bari la kii la architecte xaw ma daal genre yooyu ci lay liggéey wàllu bâtiment daal dama fàtte tur bi dañ wax bi ingénieur la sarax bi laa ko sant te xam def naa ko ba maintes fois maanaam daal man dafa gaaw ci wàllu xëcc wala gën a jot dara te bëgg cee teg loxo ceeb ngay togg ceebu ganaar ngay togg dégg nga wax bi boo toggee lu mat ñetti ndabu ceeb wala juróomi ndab wala juróom-ñaari ndab waaye bu ci nekk day am ginaaru boppam mais ginaar dañ koy dagg ay dagget suul ko maanaam bu nekk ci kaw ceeb bi dañ koy suul nga xam ne kii lekk day lekk lu yàgg mu daj ko ci kàttanu suñu borom ku def sarax bii ma la wax nii bisub alxames ginnaaw tàkkusaan da koy def alxames jeudi ginnaaw 5 heures wala àjjuma ginnaaw 5 heures la nga yóotu da nga ko jot ak lu mën a doon ci kàttanu suñu borom te bu dee jafe-jafe dina jeex ci yow des na lu bëree bëri waaye vidéo bi dafa xaw a kii waaye maa ngi leen koy baaxee ba yeneen di jotaay insha Allah rabbi taala wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu